abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهم بالمصطفى خير الشام. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yokk siyaara waa daara xikmatul yawmi yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene di ko yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saliou Sy di leen ko andil ñoo ngi àddoo fii ci mahad xikmatul yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim markaz Cheikh Mouhamadoul Mourtada nekk ci cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy mottali xikma yi ñu tàmbali woon fan yi te doon ci wax ci aaya jooji suñu borom tabaraka wa taala wax ci suratul xijri ne lépp lu baax lu ngeen di yittewoo àdduna ak àllaaxira suñu borom ay magasin la ci am te doywu ko dara yéen a ko tax a jóg ñu andi ci tey nag xikma boo xam ne moom lañ koy mottalee waaye nag xikma bi lépp mbég lay doon sunu digganteeg sunu yaakaar Cheikhul Xadim te mu doon lu wér ci nit niñ ko baaxoo defee ci xikma yépp ñoo ngi ñaan ko ci jot ku nekk nañ ko ñaanee woon ci bu njëkk ba nga tasaare ko jottali ko su mbokkum jullit jottali ko su mbokkum taalibi ku ko def ku nekk yàlla na nga dugg ci mayi Sëriñ Tuubaa yi ci ne jëlee naa ci Sëriñ Basiiru Buso man Saliou Sy jëlee naa ci Sëriñ Basiiru Buso moom Sëriñ Mbakke Kanni Buso moom Sëriñ Busoobe mu jëlee ci baayam bu ndaw Sëriñ Omar Buso caatum Sëriñ Busoobe Sëriñ Omar jëlee ci Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul Sëriñ Basiiru Buso dafa wax ne bis dafa dem di siyaare ji Sëriñ Omar Buso baayam bu ndaw la mooy caatum Sëriñ Busoobe Sëriñ Omar ne ko man de bis dama siyaare ji woon ku tedd gi ànd ak lenn ci ay bokkam siyaare ji Sëriñ Tuubaa nee na bañ demee sëriñ bi di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ne leen xam ngeen xayroo nee na sëriñ bi nag ku masaana laaj ci mag ñi ndax xam nga nangam doo ko ñemee xam nee na sëriñ Mbàkke Buso sax bu ko sëriñ bi ne woon xam nga xaalaa du ko ñemane xaala kay mooy wax na sëriñ Omar nee na ñu ne ko ñun de xayru xamuñu ko sëriñ bi ne tekk ba mu yàgg mënu leen xayru mooy lu baax lépp lu baax rek àdduna ak àllaaxira mooy xayru dal ne ba ko suñu borom bindee nag moom xayru da koo tëj ci ay magasinam dal di wax ne ku dox ba agsi fi lum laaj na ngeen ko jox nee na dal di joxoñ sëñ Omar ne ko yoon wi sori na de te ponk la nga fi boof booleeg bànneex ak saytaane ak bakkan te ku ci laal dara ci yooyu doo àgg ne leen waaye man de àgg naa ba ma àggee fekk ñu bind ca bunt ba ku fexe ba agsi fii lum laaj na ngeen ko jox nee na ma laaj ñu ne ma diw ak diw de agsi nañ fi dal di tudd ñaar ci nit yàlla yi malaaka yi ñoo koy nettali ne ko waaye ñoom di bañ agsee ku ci ne dafa jël lam soxla moo ko njabootam lu ko doy sëkk dal di génn dem sëriñ bi nee na waaye ma ne leen man nag caabi yi laa soxla caabi yi magasin yi nee na malaaka yi ne ma loolu de kenn mësuñu koo laaj xanaa ñu laaj ko suñ borom sëriñ bi ne leen xanaa bindu ñu defee ne fii ku fi ñëw lu mu laaj na ngeen ko jox ñu ne ko waaw waaye nañ ko laaj suñu borom mu ne leen dem leen xam naa lam leen di tontu
nee na bañ àggee daal ne suñu borom ñun de dafa am ku fa ñëw ku ñu jaaxal ndax moom de caabi la soxla. nee na suñu borom ne leen kooku de moom a gën a xam ci ña fa jaaroon ñëpp, ndax buñ defoon ni moom kon bu ñëwee ca ñoom rek lay mën a jaare, waaye nag jox leen ko ku soxlaati lu baax te mooy xayru jaari ca moom. te loolu sëriñ bi moo ko bindal boppam ci muqaddamatul amdah wax ne màngasinu suñu borom yooyee muy wax nga xam ne ci la tëj mboolem lu baax àdduna ak àllaaxira jox na ma caabiya. loolu moo ko bindal boppam ci muqaddamatul amdah. xazaa'inu rabbi futtihat lii wa sax-saxat li xayril aza dunya wa uxra wa barzaq. sëriñ bi itam waxin wi wax na ko lu ay yoon yoo xam daf ci leeral moom kim doon ngir bañ a nëbbutu bindeef yi ci ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa defee. am na fu mu wax ne suñu borom moo ma digal ma leeral ne man kat ab làqukaay la, ab wéerukaay la, ab muccukaay laa, te képp ku bëgg xayru àdduna ak àllaaxira na wéeru fi man. amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa himan wa mafzah wa man araada al xayra fii kiltayi daarayni falyalus bii. am na fu mu waxee ne bu nit ñi xamoon li ne fi man danañ daw ñoom ñëpp sàkku si ko, waaye réere giñ ko réere nag tax na ñuy sàkku leneen lu leen amulul njariñ. law alima annaasu maa huna la baadaru ila talabi walakin lamma jahiluhu talaba xayru. am na fu mu waxaat na sun borom jariñ na ma ba mbindeef yi ci man lañuy jariñoo, nafaani wa bi yanfaul wara. am fu mu waxaat ne ba may liggéeyal sun borom de ca liggéey ba deeyaale na ma ak moom ba mujj ma doon fa koo xam ne maay mbégteem santkat yépp. naajaaniyal waaxidu xindal jaahidin bi annani sirtu surural amidin. kon ñun nañ sant bu baax ba nu sun borom dimbalee ba ñu teelee ñëw ci moom bokk fa mu ndax Cheikh Abdou Lahad kat noonu na Sëriñ Tuubaa ku fi sam xel andiwul saw xel dana la fi andi. kon nag ñun nañ sant ba ñu fi sun borom teelee andi ñu fi négee rek, ndax Sëriñ Tuubaa kat mooy xayru, te xayru kenn mënu koo ñàkk, te ku ko bëgg am faaw it nga jaar fi moom, te moo ko bind. nettali bi itam ma jëlee ci sëriñ Basiiru Buso mu jëlee ko ci sëriñ Omar Buso moo ko jëlee ci ku tedd gi, te baat yi nam ko waxee itam noonee laa ko waxee. yàlla na suñu borom dollee dimbale te dollee dimbale jullit ñëpp. mbirum Sëriñ Tuubaa nag ëpp na ay xeet ak askan, bindeef yépp la Sëriñ Tuubaa di jariñ. wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafin bila darar. yàlla moo ma dimbale ba bindeef yi topp ma ci géej gi ak ci jéere ji, ma leen di jariñ te duma leen lor. loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. kon nag ñoo ngi sant bu baax, sant mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, di ñaan ku jot ci xikma bi nga tasaare ko. ku ko def ku nekk yàlla nañ dugg ci màngasinu xayru yi nga xam ne ni caabiye mag ak Sëriñ Tuubaa àdduna ak àllaaxira. di santaan mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. di sant it ñu bokk ci association bi di ci def seeni addiya ba sabab daara ji ñu nekk, te looloo ko andi fii mu toll, te ñoo ngi ñaan weesu ko ba mu doon ay daara ba daj réew mi ba génn réew mi. lépp nag ngir liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir jariñu àdduna ak àllaaxira. ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.